Aisha mo ki mi ngi nonu Daysan arbit wo wan nan de ñom ñaar ci bir kew ginaaw bi alma demé ardo daal di ñew delo wan nan ci saaku ya wañi duñ bay saaku yi lan la ñewuti ci saaku yi gis nga alma gis nga est ce xamna alma da ko bëgg gënné saaku yi dooran na légui ki bu dal Mais mi ngi nak nga yakane ar wona bay fo mu continuer mu non la bay ñom ñaar mi ngi bëré action ba ci daw mi ngi bëré mais ñu né boy bëré bu dérèt génné rek da nga wara arrêter combat bi wara arrêter combat waaw su dérèt génné rek combat bi dañ ko wara arrêter day sa lolu amna solo mi ngi nonu
day sal mi ngi nonu arma dem na arro delu ci wat bi nonu dem na arro deux fois mom arma da sala arro ci na wana madu arma taf nan ko ndaysan mi ngi nonu mbokki ñaari xala yaangi nonu ndaysan matu delu ci wat na ñom ñaar ah delu ci war nañ ñom ñaar de way armaro ma jaxal nga ko taf taf nañ ko debbe yow sulu waman mbeuri luma jaxal seen beuri day gaaw sulu lol day gaaw sulu kuy la kuy baaga lolu jaxalu la kuy la kuy day saan mi ngi nonu ñaari xala yaangi nonu arma ak fils de forum arma ak fils de forum ndaysan ñom ñaar ñu ngi bénn bénn fils de forum door na légui mel dalul do na ko bëgg songo songo na ko faax na ko mureus fils de arma ak ndaysan o arma arma door na ko mu gënni saakuy amna ben avertissement ndaysan mo fils de forum fils de forum day ñak ndaysan mangi nonu arma ak fils de forum da forum ba legui arma mo mangi nati mangi nonu delu wat na ci arro mom arma sen ko mabe yag tomati ndaysan mangi nonu mom arma mi ngi nonu ci arba mi ngay mi ngi nonu dem ci arba dam na arba 3 fois mom arma ndaysan mi ngi nonu
nday san mi ngi non arma delu ci wat ginaa bam delu waté ardo nday san dorna nday san ci dafaram jollo ko dorno istafaram ak xala bi nga xamantene ni moy arma arma japp nako ñom ñaar japp na non ndax ko bëgg fi dafaram da ko bëgg rof ca baxal tan nako la ilaha illallah ca baxal nako wëru ko xala bi ndaan la champion la xol ko eh istafaram li la dal nako yele bu reñ eh ndey san mi ngi non yekkal nako ko ko ca baxal ano japp doon yaakar na mo su ne mu rof ko ca baxal wëru ko mu daanu Ndai san mingi nonu ay ay na may mo ba ino ka